aywa miroir régional la ñuy waxtaanee jàppale ne nag lu tollook juróom-benn centre yu formation ca diwaan bu Tambacounda foofee nag lañ fa tàggat ci ay ndaw seen ak lim ëpp na téeméer tàggat nañu leen ci lu mel ni wàllu élevage ak itam li nga xam ne nag moom moo di wàllu ñaw ba ci sax li nga xam ne moom moo di wàllu restauration ñi amal lu ni mel itam ñi benn rek ONG boo xamante ni nag ma nga bàyyeekoo ci réew bu Italie bokk na ci la ko waral def kéem kattan ba képp ku yeewoo ca diwaan bu Tambacounda ngay faral di jël li nga xam ne moom moo di mbëkk mi waaye daal di gëm sa bopp bu baax a baax ñu dem ca woowule diwaan fekk fa Moussa Omar Gueye ak Amadou Diédhiou. Italienne bi ñuy wax VIS rawatina pàccam bi ñuy wax investir dans l'avenir ñoom dañoo dikk ci Tambacounda fas yéene nag gën a jàppale waxambaane yi ngir gën a mën a xeex lu jëm ci wàllum mbëkk mi. dafa nekk di xeex ci wàllum immigration clandestine mais mu nekk di accompagner jeunes yi ci ñaari domaine benn bi ci côté formation professionnelle beneen bi également ñu jàppale ndaw ñi ci côté insertion maanaam ci wàllu ay stage ci biir loolu bi ñuy soog a door dañoo jël ay ndaw tàggat leen lu mat téeméer ak fukk ak ñaari ndaw ñu tàggat leen si nan la ñuy utee xëy maanaam ñu xamal lan nooy bindee sa CV nooy bindee sa lettre de motivation nan nga mën a defee sa entretien ba mën a réussir ba mën a am sa liggéey ñu tàggat leen ci biir loolu ñu tàggatee ba pare ñu tànn si 37 jeunes weer ak juróom ñaar ndaw yi nga xam ne dañ leen waroon insérer en entreprise yàlla dogal ñi insérer ci ñaar fukk ak juróom benn appel bi ñu ko amee jot nañ ci lu mat ci juróom benn téeméer ak juróom benn fukk ak juróom benn ay demandes yi nga xam ne dañ ko jot tey ñi jël ci 177 yi nga xam ne dañ leen a sélectionné yóbbu leen ci centre di leen formé ñeent si ñoom bàyyi donc ci biir loolu nag 173 yi ñoom ñoo continuer formation bi waaw ci Covid bi am na ay activités de sensibilisation yi nga xam ne def nañ ko yi nga xam ne dañ doon def ay caravanes de sensibilisation surtout ci mois de décembre bi nga xam ne fa la affaire bi gën a métti ñi ànd ak ñoom ci quartier périphérique yi def sensibilisation bi waxtaan ak population bi ñaax leen ci feebar bi xam ne ni réalité la may leen li ñu mën a def pour aaru seen bopp ci feebar boobu. pexe boobu nag biñ ko indee fii ci diwaanu Tambacounda dañu jëkk sos ay kuréel yoo xam ni ay comité de sélection yoo xam ne dañu nekk ci mboolee département yi préfet yi ñoo koy jiite léegi nag ñu boole ci conseil départemental de la jeunesse ak yeneen i pàcc yi nga xam ni danañu saytu indi ñu xool ndax yow ci ban fànn lañ la war a tàggat wala ci ban projet lañ la war a financer. fi nekk ci ndaw dafa bëri région Tamba wax dëppi donc la demande elle est forte li ñuy laajte pour que ñu gunge leen wala ñu former leen dañuy bëri moo tax dañuy ñaaxaat individu effort yu mu nekk di def bu ëndi di koy def mais na ko gën a yokk suñuy centraliser dossiers yi ba pare au niveau du CERED kuréel gi day toog passer toute une journée au niveau du CERED ñu dépouiller génnee ci ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo répondre aux critères de sélection pour ñu mën a bénéficier wu ay programme de formation wala d' accompagnement yu ONG gis mettre en place donc loolu de façon tànneef boobu dañ koy jaajëfal boobu. ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yore centre de formation professionnelle et de perfectionnement yi nekk ci diwaanu Tambacounda ñoom itam lu toll ci juróom-benni centre gën jaa néew liggéeyandoo nañu ak ONG bi nga xam ni moom mooy ONG VIS. formé si couture formé si agriculture élevage formé si restauration et en même temps école entreprise la à côté dañu am benn entreprise aussi même métier yi formé si école bi moom la ñuy appliqué si entreprise ma wax leen lu ñuy liggéey ñu gis si seen bopp ñoom tam ñu wax ma lan moo leen tax a ma gis si sama bopp. dañ ma 16 en couture ak 2 en restauration ñoom c'est ay stagiaires lañ ma si entreprise bi maintenant 16 en couture ñoom si école bi lañ nekkoon. waaw ñeenti weer mun naa wax doy na parce que nit doo jàpp si loxo yóbbu ko ba fu mu war a yegg da nga ko naan yoon baa léegi nii boo ko tegee nga appliqué ko dina mën a jëriñ sa bopp. biir de bi ñu nekk tey liggéey woon fii global business Mbaye et frères ICETA les mines vertes CFPP Tamba pratiquement juróom-benn centre yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk couture électricité ak yeneen i filières si côté agriculture donc si centre de formation yi am na Experna Goudiri CFP Bakel mi ngi ci Kidira aussi am na CFP bi nga xam ne tamit jël si côté restauration donc maanaam projet bi ci région bi yëpp la intervenir. ñi nga xam ne ñoom ñooy bénéficiaires yi rawatina ñi nga xam ne ñu ngi nekkoon ci les mines vertes ñoom tamit dañ ni ñoom daal li nga xam ne jot nañ ko def fi mu nekk nii jàpp nañ ni ñoom mën nañu nekk ay entrepreneurs agricoles. waa mine verte ñëpp aussi foofu lañ ñu ngi ci entrepreneuriat agricole ñu ngi ci agroforesterie horticulture mais aussi en agriculture voilà dañuy def transformation aussi waaw mën nañ ne ci ñaari cadre yëpp ñu soxla matériel ñu aussi soxla
mu doonoon Moussa Omar Gueye ca diwaan bu Tambacounda bu ñu jugee foofe itam wutali ca beneen diwaan bu Louga lay doon nag foofe jàpp leen mu mel ni nag brigade régionale bu hygiène diwaan bu Louga maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu cet gi amal nañu fa ab rek journée woo xamante ni lépp loo xamante ni da di tookeek yeneen yu ni xeetoo jéem nañ fexe noo xamante ni daañ ko fagaagal bokk na ci li ko waral xeex jàngoro Covid 19 fii ci réew bu Sénégal rawatina fa nga xam ne moom moo di ca diwaan bu Louga Thierno Fall teewe na moon mbir mu ni mel ñu seetaan gëstu bi. service d'hygiène bu Louga door ay opération de désinfection yu nga xamee ni rek bokk na ci lu ko tax a jóg xeex yoo yi nga xamee ni day bëri lool ci nawet bi waaye itam jàmmarloog virusu Covid 19 bi nga xamee ni ba léegi mi ngi woy di law ci yenn gox yi. li ma ko wax léegi rek mooy liggéey bi ñuy liggéey li ñëpp xam nañ ne fi mu nekk nii liggéey bi dafa ñëw ci waxtoom dafa ñëw ci waxtoom li tax dafa ñëw ci waxtoom mooy troisième variante bi nga xam ne ne moom la ñuy nemmeeku troisième variante bi nemmeeku dafay loo xam ne li ay signe ak yooyu fekk ko ci day ñëw rek faagaagal la nga dem. service d'hygiène bi la yoon amal lu ñu naan approche communautaire bu nga xamee ni lim ci bëgg mooy fexe ba askan wi ñoom ñëpp ñu takku taxaw ngir jàmmaarloo ko jàngoro ji. affaire bi dootul affaire service d'hygiène ak affaire kër docteur kese population bi ci seen bopp à la base dañu war a def ce qu'on appelle li ñuy wax participation communautaire buñ ko defee defe naa ne xeex bi bu fekkee ne xeex bi dafa tasaaroo wasaaroo ci biir quartier yi ci biir kër yi ci biir région bi am naa yaakaar ne virus bi tey duñu jaaxal ci njàqare bi ñu nekk nii. liggéey bu ni mel service d'hygiène mi ngi ci ànd ak relais communautaire yi ak itam bàjjenu gox yi nga xamee ñoom itam ñi ngi wër ci kër yi ngir tàggat njaboot gi ci ni ñuy def ba mën a aaru ci jàngoro ji. c'est un combat communautaire te loolu aussi pour nga mën ko gagner il faut que suñu mbokk jigéen ñi nga leen dugal ci biir moo tax tey comme ni gis ni taxaw nga gis ay élément brigade d'hygiène gis tamit femmes yi mu nekk aussi un combat mixte boo xam ne vraiment da ngay mën au niveau des quartiers parce que tey dañu bëgg tey vraiment au niveau de chaque maison au niveau de beaucoup de maisons que nit ñi aussi ñu leen jàngal tey naka la ñu mën a tey tamit xool ni ñuy defee désinfection dans un domicile te loolu aussi yomb na. ñun bàjjenu gox yi ñoo ñëw ak relais communautaire yi ànd ak service d'hygiène di leen wan naka la ñuy utiliser désinfectant eau de javel ci biir kër yi loolu moom la ñu koy utiliser ci biir kër yi di ko pomper contact lamp yi buntu yi manche yi ñuy ñaax nag population bi bàyyi seen loxo bi ñu bàyyi seen loxo ci takk masque nañuy takk masque ci biir kër yi nañuy takk masque ci buntu kër yi. opération de désinfection bi service d'hygiène wéyal na ko ba fii ci Daara Koki nga xamee ne rek lu ëpp 4 junniy ndongo ñi ngi fi di jàng fii nag daal di nañuy pomper bërëbu jàngukaay yi ak itam bërëbu dëkkukaayu ndongo yi. dañ fi ñëw ci contexte Covid bi lañ fi ñëw nag pour couvrir daara bi ndax ñëpp xam nañ ne réeréw na mbir ne Daara Koki maanaam dafa am forte concentration de talibé yoo xam ne ñoo nekk Koki te jaadu na ñu bàyyi suñu xel ci kaayu situation yu mel nii pour ëllëg ak si biir ñu xam ne population bi nga xam ne moom moo fi nekk ak ndaw yi ak xale yi ak talibé yi jar na ñu leen di suivre ci li jëm ci affaire Covid 19 bi. jamono ju nekk ñu ngi ñëw di ñu jàppale ci wàllu pompe bi ndax loolu dafa am solo lool njëriñ li bari lool it nag ndax dafa mel ne jamono juñ ko defee rek maanaam 2 weer yooyu 3 weer yooyu la li nga xam ne moom lañ waroon a jënd ci ay garab war koo jëfandikoo xaalis biñ ci waroon def loolu danañ ci gis ne lu bari danañ ko sakkanal danañ ko yaxanal loolu delluwaat demaat fu mu dem amaat feneen fu mu mën a dem daal loolu ko dafa mel na kon maanaam service d'hygiène maanaam njëriñam lu bëree bëri la daal. liggéey bu ni mel nag brigade régionale d'hygiène tàmbali na ko fas yéene ko amal ci diirub fukki fan yu nga xamee rek dinañu dugg ci mbooleem gox yeeg goxaat yi ci biir région bi fu ci ne ñu fas yéene fa amal opération bu ni mel ngir dakkal lawtanu jàngoroy Covid 19 gi waaye itam faagaagal yoo yi nga xamee ni si mooy indi jàngoroy sibru ci bu ñu tolloo ci biir nawet. ñu di ko jaajëfal bu baax a baax moom Thierno Fall diwaan bu Louga mu mel ni Chérif lu ni mel daal dina yegg ci waxtoom ndax bu ñu waxee nawet gis ne yooyu day bari bu baax a baax waaye itam jàngoro Covid 19 mi ngi ci réew bu Sénégal si yile jamono. mi ngi ci réewum Sénégal la bonne nouvelle moo wax na ko sànq bi may def revue de titre avec ces spécialistes qui nous disent que la troisième vague est derrière nous mi ngi suñu ginnaaw terewul
këf kaa ngi ba léegi ndax kaa yi saa yu su nekk gis nga comme ministère de la santé je pense que démb ils ont décompté 57 personnes. 6 décès. waaw ak 6 décès ce qui veut dire que c'est toujours là vaccination bi aussi AstraZeneca bi nit ñi jël nañ seen deuxième dose Sinopharm moo amoon jafe-jafe te am na ay loo bu Sénégal jotoon ba am na benn note de service bu circulé ne on peut même l'avoir ci vaccinodrome yi ak poste de santé yi. ça c'est bien ça. nouvelle boobu loolu tamit est-ce que du erreur de communication soo ñëwee ni quand même la troisième vague est derrière nous. nga xam ne ñun déjà am na ay jamono yoo xam ne suñu amoon 10 cas panique la. ba léegi yaa ngi ay 50 nit ñi continuer di faatu. am ñu nekk réanimation soo ni c'est derrière nous gars yi bàyyandiku waat. mën naa indi mais c'est la vérité. bàyyeeku bi rek laa ci redouté parce que même pour takk masque yi. je pense dëgg aussi doon koy wax bu dee c'est un constat que je pense que c'est derrière nous mais non mais nañu ni ma ngi wàññeeku mais tam feebar boo xamee ni degré de contagiosité bi dafa doy waar nga xamee ni benn cas su amee rek ça veut dire que vous êtes toujours en danger ba léegi. parce que benn boobu mën na xëy wala 10 ci benn journée. comment est-ce que. non mais. oui mais bon ça veut bon de toute façon li mu bëgg a wax waxul ni mbas mi jeex na. c'est que le pic annoncé waa la fin voilà. pic bi ñu annoncé woon ci troisième vague bi c'est derrière. c'est un constat. je pense loolu aussi c'est un constat. il faut pas avoir peur. mënoo wax leneen. maintenant nit ñi ñooy bàyyi xel que ni jógee ko fi. voilà c'est ça ñu continuer di respecter les gestes barrières. tout à fait pic bi moom. day dem di ñëwaat déjà ñi ngi annoncé ay yeneen. quatrième vague mën na am sax. ay variant sud-africain boo xam ni bu bees la. boo xam ni voilà. doy na waar donc jógee ko fi. nañu moytu gën a respecter les mesures barrières. ñi mën a vacciné wu ñu vacciné wu. et puis aar suñu bopp. parce que yooyu tamit genre déclaration yooyu. xeetu frein la ci campagne de vaccination yi. parce que soo xoolee amuñu chiffre de waaye xam naa ne am na jamono joo xamee ni. taux de vaccination bi période boobu la gënoon a kawe que période bi nekk nga xamee ni. yëf yi dafa wàññeeku mais Sénégalais yi jamono yi ñu ngi ñàkk bu baax a baax Cheikh. mais est-ce que gënul. ah bon léegi deuxième dose ñi ci bëri sax deuxième dose yi leen di jël majorité bi jël nañ seen préfère ñi ngi avancé li am solo mooy mbas maa ngi fii Sénégalais yi xam nañ ko donc relâchement bi aussi c'est un peu relatif quoi benn moment bu yéegee da nga koy gis ñëppay dem di takkaat masque yi di vacciné wu su wàññeeku aussi nit ñi commencé waat te bàyyi ndëkku mais li am solo ba am solo mooy je pense que na nit ñi conscient que ni bon le virus mi ngi fi di circuler maintenant nag vague yi moom tout dépend du contexte ak situation yi nekk kenn écarté fii 4e jëm ba 5e vague et cetera day dépendre xamagun mais il faut qu'on vive avec comme ni ko nit ñi waxee mais en toute responsabilité maanaam geste barrière rek di waa kër docteur santaane nit ñi di ko def dañu bàyyi tamit kon suñu toogee ba affaire yi amaat ñoo koy accuser diw naan ñi ñoo ko fi andi ñi ñoo fi defoon seen maintenant waaw li am solo voilà tirer les leçons du passé parce que deuxième vague bi fii la ñëwoon ñëpp bàyyeeku woon ñuy attaqué ku nekk naan kii moo ko fi andi kii moo fi organiser lii léegi nag ñëpp a ngi rassemblé waat commencé nañ coalition opposition bi gis nga ñu ngi lancé wu tey fi mu ne nii ci campagne bi ça va jamais s'arrêter léegi nag mais buñ accusé kenn bu fi 4e vague taxawee ñu naan diw la ainsi de suite ne ku nekk jël ses responsabilités. mais coronavirus ci Sénégal ba gañ parce que bu wàññeekoo. Sénégal kese. non je veux dire bu wàññeekoo mooy que nit ñi takkaat masque yi nangam sangam mais après ñu ñëwaat ci ay rassemblement yoo xamante non loolu mënut a ñàkk tam parce que dañuy jëm ci campagne pour man li nit ñi wax maanaam na nit ñi di takk masque yi di raxas loxo yi rassemblement moom je ne pense pas que ñu mën ko fay tere parce que nit ñi wax aussi il faut ñu dund ak virus bi constaté nañ ni loolu borom xam-xam yi wax nañ ko fi gis nañ ne situation bi ci wàllu dund ak jafe-jafe le problème mooy rassemblement yi ñuy nemmeeku yëpp sooy gis image tu vois nettement que respect mesure barrière amu fa. mënu fa am ay takku ñu masque. mais waa nit ñaa ngi vacciné parce que boo xoolee tubaab yi. distanciation les gens ne portent pas le masque. mais loolu. autorité sanitaire yi digle wuñu ko. waxuñ ni soo ñàkkoo jaratul ngay takk masque. waxuñu ko kenn. kii de prévention la quoi man pour man sax. c'est que ñun dañu am port du masque obligatoire. ci lieu public yi. parce que à un moment donné. France ba ñu constaté wu ni ñaa ngi vacciné wu dañ ni ci lieu public yi jaratul takk masque
am na yenn médecins yi sax dem nañ ba ni médecin bi masque bi du la jariñ dara. moo tax nit ñi dañu dem vacciné wu après ils se débarrassent de leur masque. Ils font tomber le masque mais fi mu ne nii ñun ba léegi port du masque c'est obligatoire. parce que dañ ko bind. mais na nit ñi di takk masque. même bu ñu nekkee ci lieu public yi vacciné woo mais takkal masque. au moins nga protéger sa bopp protéger ñeneen. mais sànq li nga doon wax sànq ci tirer les leçons man foofu ñu ngi koy gën a xaar surtout ci autorités sanitaires yi. parce que boo xoolee bu vague yi doon dem dañuy démanteler ay CTE yi et puis boo xoolee sax professeur Seydi critique boobu la ñu defee je pense que bii pas dinañ jàng ba maintenir la affaire yëpp en l'état bañ cee laalaat dara nga xamante ni en cas de problème ñu mën a utiliser waat barab yi nga xamante ni moom la ñu jëlee en charge maladie yi. naa ñaawlu li xew le Dantec rek parce que quand même c'est une structure hospitalière de référence. mais le Dantec dafa feebar ba c'est pas possible. vétusté bi fa am ak. ce n'est même pas sûr. dafa doy waar donc je pense nit ñi war nañu gestu tuuti le Dantec. parce que quand même nit ñi le Dantec ak principal la ñu xamoon. bu ñu demee ba le Dantec feebar bañ naan mi ngi dans le coma. bon ça pose problème. ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di médecins yi si suñu ay reportage ñu ngi leen ko doon digtal boobu ak léegi ñu ngi sàkku ci nguur gi ñu joyantiwaat boobule kër daal di tabaxaat yeneen i taax yoo xamante ni askan wa daañu mën a liggéey ci xel mu dal ndax itam lu toll ni wàllu kër docteur Cheikh Tidiane foog naa ne kenn waru koo mën a caaxaane ndax dafa am solo ci réew. loolu kay je pense que na lañ koy waxee ci firnde bi am nañ ko ci at ak genn wàll bi ñu génn. parce que adduna bi. lan moo ko taxawal feebar lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram moo tax ba lépp taxaw parce que dafa am jonction activité yëpp lay laal maanaam ku feebar mënatoo dara mënatoo liggéey mënatoo productif ça veut dire que ci économie bi lay impacté wu te su ko impacté wu ci économie bi société bi moom moo ci loru ça veut dire que nguur gi autorités yi xam nañ li ëpp solo ci askan wi lu ci ëpp solo je pense que suñ ko doon hiérarchiser bërëbu fajukaay yoo xamee ni mën nañu jël en charge wér-gu-yaramu askan wi moom moo ci ëpp solo njàng mbeek yeneen yi door a ñëw ce qui veut dire que bon suñu autorité gis nañu quand même ñu ngi ciy def ay autorité ay jéego gis nañ président ci ay jamono dem na fi inauguré fi ay hôpitaux ci diwaan yu xamee ni yu sori te ay hôpitaux la yoo xamee ni quand même niveau bu baax la ñu nekk mais problème bi tamit entretien suivi maanaam loolu yomb na mais li gën a jafe mooy nga maintenir leen ci état bi ñu nekk standing bi ñu nekk je pense que loolu la ñu gën a soxla jamono ji parce que askan wi je pense que sonn nañ dund bi métti na garab yi cher nañu suñu amee ay kër yu leen di faj saa suñu tawatee je pense que dañuy tàccu mais beneen bi tamit mooy surtout ci wàllu prise en charge bi aussi ak médecins yi je pense que hôpitaux yi tamit des na ba léegi accueil beeg yooyu parce que man fa la ma dëkk ci Pikine am na benn xale bu jigéen bu fa wàññeeku bët ki dem bu doonoon mucc fii ci hôpital CTO mais l'information bi njaboot gi jàpp mooy bi mu muccee ba pare placenta bi dañ ko fàtte wàlla ci biir ba xale bi dafa ñàkk ba kanam booba léegi nag dégguñ ci réaction li nga xamante ni moom mooy hôpital waa CTO c'est un voisin fa la nga xamante ne fa la nekk ci Pikine Gazelle gis nga sax si réseaux sociaux yi booba léegi ñu ngi ko ci partage te yooyu je pense que c'est des choses yoo xamante ne waa kër docteur war nañ cee bàyyi xel ñun ñii rek am na suñ benn naataango buy liggéeyee fii également biig ci guddi il m'a appelé waajuram dafa am attaque AVC ñu yóbbu ko hôpital Fann mais mënuñ koo jël en charge ba gars yi naan ko nan ko delluwaat këram bu suba alors que koo xamante ni da nga soxla urgence soxla taxawal biig ci guddi moo jëm na sax di ko ci jàppale di woote foofu ay kilifa mais ba dernier moment c'était trop lent donc mu wane ni encore une fois combat bi des na ñu ngi waxu Covid bi mais prise en charge yi surtout ci wàllu urgence ci wàllu accueil ça pose un sérieux problème donc hôpital Idrissa Pouye boobu aussi ñu ngi leen di xaar ñu indi ay leeral ci tuuma gi nga xamante ni njabootu ki ma lay wax nii parce que l'info même ñu ngi koy partage ci réseau yi te xale bu ndaw la woon borom këram aussi nekk xale bu ndaw doon mucc mook doom ji sax mujj a dellu noonu muy affaire bu triste bu doy waar boo xam ne également ñoom ñu ngi koy dund ñu koy jàll njaboot gi Chérif mu mel ni rek c'est pas pour rien ñuy wax la santé avant tout ndax itam wér gu yaram boo ko amulee lu bëri ci àdduna doo ko mën a dox wala soit nga koy jëfee mu ne nag loolu lañ leen indiloon ci waxtaan wi mu ñeel wàllu wér gu yaram léegi dañuy dem fa nga xam ne nag moom moo di ca Kigali fekk